ndeysaan ñuy def une minute de silence à la mémoire de Ramdan mbër mi nga xam ne moo génn àdduna démb États-Unis Ramdan bëre woon fi tournoi TFP bu Fallou Ndiaye ndeysaan daan fi sox daan fi ñoom doomu dangu ndeysaan waroon finalu ak am mbay numéro 2 yàlla jël ko fii yal na ko yàlla xare aljana moom Ramdan yal na la yàlla xare aljana ñu la koy ñaanal du fond du cœur ñu présenté ñaari mbër Ndiaye Tine moo nekk noonu rakkul Tapha Tine Bawol mbooloo ndeysaan Giro Seras Dordorat Giro Seras Dordorat Giro Seras Dordorat ndeysaan Ramdan écurie bii la nekkoon moom ñoom Giro Seras a bokkoon écurie te yàlla jëlee na ko fii mais Giro Seras sa préparation mystique yàgg na damay ragal ñu dagg sa xaalis bu bëree bëree mon frère oh Giro sa préparation yàgg na Giro sa préparation yàgg na Giro sa préparation yàgg na ndeysaan Ndiaye Tine combat bi ñëpp doon xaar tey samedi 19 novembre 2022 fii ci arène nationale ndeysaan sunu xel yëpp nag moo ngi Qatar suba la coupe du monde di débuté dimanche 20 novembre si la coupe du monde di débuté ki koy ubbi mooy Équateur jóge Amérique du Sud di war a daje Qatar bi nga xam ne moo ko organisé suba la cëpp fële sa Qatar oh la coupe du monde bi commencé na suba lundi le Sénégal di jouer les Lions du Sénégal contre les Pays-Bas ndeysaan Pays-Bas bu ñu ko waxee suñu xel day dem si yoon Cruyff Pays-Bas suñu xel su demee day dem si Ronald Koeman Pays-Bas suñu ko waxee day dem si ñoom Rensenbrink Pays-Bas suñu ko waxee suñu xel day dem si ñoom Willy van de Kerkhoff René van de Kerkhoff ndeysaan ces grands joueurs les deux jumeaux des Pays-Bas suñu xel day dem si Marco van Basten suñu xel day dem si Ruud Gullit suñu xel day dem si Rijka suñu xel day dem si Frank de Boer suñu xel day dem si Ronald de Boer suñu xel day dem si Van der Sar ma limal leen Pays-Bas étaient toujours une très grande équipe les Pays-Bas ont toujours été une très grande équipe ndeysaan ndeysaan suba la Overmars ñu ngi fàttaliku Overmars ndeysaan ñu ngi fàttaliku Overmars bu ñoom Pays-Bas bu ñoom Gullit bu ñoom Rijka bu ñoom Van Basten ndeysaan oh la Sénégal ñooñu lay wureel Sénégal ñooñu lay dajeel les champions d'Afrique en titre les champions d'Afrique en titre ndeysaan à Yaoundé les hommes de Aliou Cissé suñu xel yëpp ñoom la dem yàlla na leen yàlla defal ndam Malick Sy bu ASECNA oh Malick Sy bu ASECNA maa ngi lay nuyu di nuyu directeur ASECNA ak maa ko bëgg man dama bëgg rek directeur ASECNA dafa baax arbitre bi sifflé na oh arrêté waat na oh Malick Sy lamb leneen la ndeysaan Malick lamb leneen la kat Malick Sy Malick maa ngi nuyu Pape Sy bu ASECNA maa ngi nuyu Pape Sy bu ASECNA di nuyu cadre ASECNA yëpp may naa leen reportage bi ndeysaan may naa ko reportage bi sama directeur maa ko bëgg arbitre sifflé na bi yoon Malick Sy oh Giro Seras Ndiaye Tine moo ñu woon ginnaaw nii ndeysaan sama xel dem na si Tapha Tine oh la Giro Seras da ko yóbbu si saaku yi ñu ngi bëree saaku Giro Seras mbaa doo jël avertissement Giro Seras mbaa doo jël avertissement Giro Seras arbitre bi d'accord ma si Giro Seras ndeysaan xool Tapha Tine moo ngi leen teg Tapha ngi leen teg ndeysaan Tapha ngi leen teg yegg Tapha Tine noonu ndeysaan ren daa fort arbitre sifflé waat na
diggante bi Malick lu tax loolu déplacement latéral yi lu tax Malick si lu tax loolu oh Malick bëggoon na dem na ko arbitre déedéet nañu dugg si jëw bi déedéet arbitre déedéet lii moom du bëre cooki la li cooki la waxoon naa règlement de compte day am xeex touché na ko def attention Ndiaye Tine war na ko nomb Ndiaye Tine war na ko nomb oh Ndiaye Tine war na ko nomb luy xew yëkkati na ko luy xew yëkkati na ko ndeysaan 3 appuis yëkkati waat na ko attention Ndiaye Tine Guiro Seras attention Guiro Seras attention mu koy door attention yëkkati waat na ko oh déedéet dara xawagul mu koy gaañ oh Guiro Seras der la attention am na luy xew Malick Sy Malick am na luy waaj a xew am na lu ma gis de attention Ndiaye Tine am na lu ma gis attention am na lu ma gis Ndiaye Tine Guiro Seras am na lu muy waajal 2 appuis 3 appuis mu koy gaañ 3 appuis mu koy gaañ dafa bëgg génn saako yi daan na ko